What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa. You're in my town. You call my Pap J, Raymond Dow, Mustafa Mane. Dagoud from Belgium. You call my Amadou Dam Jan, Modou Fall. You know what I'm saying? Didn't beg you, Nyep, Baba Cham, Usman Diallo from Germany, Ismail Cissé, Ibou Ndiaye, guy, like beg. But some guys, je vais parler de Macky Sall ak kii bu ñu def nii couvre-feu bi tu vois ak maanaam li ma gën a tax a ñëw tey sax mooy maanaam jaaykat yi ñuy jëlee ci marché yi ñuy tëj à partir de 16h tu vois ñu leen di jël di leen maanaam sénégalais bi maanaam tey bi dundee si bu nekk si informel bi maanaam ñi jaay café Touba ñi jaay ay madda baxal ñi jaay ay manga isafil maire yi jógee fële comme boo jëlee marché Tëngéej maire yi daan jógee fële ñëw jaay si ay buy bisaab xorom sàpp ñoom si yooyu la ñuy dundee quoi si yooyu la ñu yoree seen kër wallahi lazim si lañ yoree seen kër ñooñu amuñu salaire parfois amuñu doom bu leen jàppale récemment maa ngi romb Kër Massar ñu jël booy yi neen foofu di jaay ay dàll ci trottoir bi ñuy jël ak c'est bien beau hein c'est bien beau ñu ne ñoom dañuy respecter distanciation ak regroupement yi communauté bi dañ koy wàññi d'accord naa waaye dama leen laaj rek wallahi dama leen laaj rek c'est dama ndax est-ce que loolu jar na ko fii suñu dëkk bi nii couvre-feu bi ñuy def nii 20h ba 6h du matin ak ñi tere ñuy jaay si mbedd yi isien fil dàq leen te ñooñu su lañuy wastu àq pour yor seen kër ñooñu amuñu lu ñuy denc seen kër pour maanaam bu ñu leen tegee seen kër ñu dem banque jël dara ñëw am lu ñu liggéey amuñu loolu Sénégal ñuy dundee si informe moo ëpp monsieur le président bul nekk palais rek nekk président ñu tegal la sa table bu gudd self service doo gis sa waañ say doom duñu gis seen waañ defal lay jus d'orange nga toog naan non boo gisee Macron def benn affaire nga non France ak Sénégal bokkul foofu nit ñi faral nañu 8 par chambre foofu amul ñuy tëdd si di pousse salon bi di ci fa tëdd wala su fa amee bëriwu fa trop réalité yi bokkul monsieur le président tu vois boo jëlee si wàllu feebar bi man li ma tax gën a métti parce que li tax ma gën a wax ni man li gën a tax man ma wax ni man confinement bi ak yi jaru ko mais monsieur le président man damay wax rek da sama xalaat laay joxe sur le plan statistique peut-être ay mathématique ak mais sama analyse laa yor dama la boo jëlee l'Afrique toute entière nga joole nga boole seen nombre de décès isin fil benn commune Italie moo ko ëpp boo jëlee Afrique bi Congo Bénin fi ñu ne dafa am corona yëpp en l'Afrique noire boo jëlee seen nombre de décès lépp nga boole ko benn région italienne moo ko ëpp parce que bokkul corona bi fu mu séddee dëgg États-Unis la ñoom ñuy feebar ba jël seen i malade seen i patients leen dugal ci ay frigo di leen dugal ci ay di leen teg ci mbedd mi à New York fu mu séddee dëgg mooy Italie ñam xëy di recensé ay 600 par mort bu ñu amee 400 ñu ne baar bi wàcc na fa mu séddee dëgg mooy Espagne di am ay 1000 morts bu ñu xëyee am 400 ñu ne kii na fa mu séddee dëgg mooy Suède ñu ngay bëgg a dee mais fii depuis 3 mois 4 mois yàlla je touche du bois 3 morts la ñam appa bi wàññeeku démb yàlla ko yàlla xare àjjana 82 ans du ma ne dund na ba doy parce que dund du doy tu vois mais menace boobu moo fi amul ça n'a pas sa raison d'être li ñuy def nii ça n'a pas sa raison d'être maa ngi xool démb Macky Sall France 24 te ce qui me fait mal dans ce pays mooy président yi bu ñu nekkee si dëkk bi bu leen yenn journalistes yi la poser yenn questions yi tu vois dañuy frustré wu wala ñu lay jox ay menaces comme Mansour Faye ak Babacar Fall quoi tu vois ñu lay jox menace naan laan boo ma critiqué ma porte plainte te barki Rasulaay bu doon man damay poser waat question yi ñoom ñu ne fi kenn porte leen plainte ak malgré tout ce qu'ils font wala boo leen porté plainte procureur bi ne c'est irrecevable ñu naan ñu Babacar Fall ñu lay menacé ngay daw barki Rasulilaay war na ma fekk ba ma nekk journaliste naa laaj ba laajar la yow mooy gars yi mooy loolu dañoo baax rek yéen da ngeen moom nit ñi ma ñëwaat sama lancé may génn quoi parce que ba ma mer yaa ngi dégg ma wax may laaj yéen borom xel lay laaj foofu la maa ngi gis France 24 moo fa laa nekkoon quoi monsieur le président bi ñu koy laaj ay question ñoom bu leen tubaab bi laaj question foofu ay France 24 dañuy tontu du ñu mer lu ñu laaj nañ ko ba ne ko ndax manière bi gars yi jëlee kii bi comment dirais-je ceeb bi di ko distribuer mi créé ay polémique affaire yooyu noonu quoi mu ne non vous savez fii moom bu ñuy def lu sérieux gars yi dañuy jéem a divertir di wax lii ak lii nii quoi tout le temps bu ñu leen waxee loolu dañuy esquiver si kii malgré preuve yi gars yi yor jël oto mbali di def ay ceeb gars yi photo ko mu daanu ñu gis ceeb yooyu rouge blanc yooyu ñu jël ka xam fa lañ ko jëlee ceeb yooyu noonu mooy loolu def nit ñi ay faxir tu vois tu vois mais man li ma gën a metti mooy maanaam ñi ñu tëj nii arrêté téye leen seen job yi taximaan yi yebatuñu lu ñu war a yeb tata yi def lu ñu war a yeb Isainville système bi paralysé loolu moo amul sa raison d'être man gisuma fi njariñam wallahi azim gisuma fi njariñam mi ngi glorifié yow naan vous savez les médecins sont médecins avec l'aide de notre ñun suñu doole ak suñu capacité maanaam dékku parce que l'homme noir est rigoureux médecins yi ñoo leen jàppale médecins yi ne fi yóbbu leen fa Italie wala France wala Espagne dañuy daw ils ne feront pas face dañuy daw donc du question médecins yi ñoo aidé population race noire bi moo leen jàppale certains me diront nag
certains me diront que ni race noire bi nekk États-Unis la race noire est la plus affectée aux États-Unis saa yi ma lay wax ne la qui change de membre change de signe ñooñu c'est des noirs de peau mais seen lépp seen manière de faire yëpp affaire tubaab la li tubaab bi dundee la ñuy dundee moo tax ñu nooy mais ñun ñi ne fii nii canal gi gis nga canal gi moo da bërki démb di ko nooyi poussière bi ñu koy nooyi isant fii di football di amee ay cheville di football di amee ay kii di fa tubaab bi bu sam entorse da nga am pneumonie nga am 3 mois doo football loolu la ñuy am di football ak moom di gën a di doole ay taakal bokkuñu ak ñoom c'est ça la réalité dañoo dëgër yàlla may nañu ay xaalis yu bëri mais may nañu dëgër dañoo dëgër fii ngay gis ku kam 15 bëñ yu bënn mu toog di lekk ak moom di dem tubaab bu beneen bëñ bu bënn a génne moom mooy loolu noonu fii ngay gis am bopp metti toog si mbooloo mi di waxtaan tubaab bu boppam metti fa lay dem def analyse bokkuñu donc affaire nit ki ñuul ñi fële la gën a kii loolu dama koy dàq ñooñu ay nit ñu ñuul la ñu nekk fële ne la mais dañoo changé bokkuñu day mel ni golo bu jigi àll ba ak golo bu nekk si nit ñi du ñu bokk golo bi nekk si àll ba mooy gën a sauvage tu vois noonu la demee quoi tu vois donc confinement bi ça a pas sa raison d'être paralyser système bi nit ki jaay ay madd baxal ñi ay café jeunes yi ay café Touba ñi nekk ay Colobane di daan seen doole ñi ay Kër Massar rond-point fa la ñuy daan seen doole nga jële leen fa léegi ñooñu de quoi ils vont vivre dañuy xaar ngeen di sa saako ceeb dinañ ko jox comme faxir te saako ceeb bi duñ ko gis man nga les tonnes qu'on a annoncé ñan ñoo ko gis man sama ko gisuguma fi benn saako donc dañu bàyyi arrêté quoi tu vois arrêté ngeen bañ a jël affaire yu Macron def ngeen def ko bëgg a tiital Sénégal yi yóbbu seen fit amu fii tiit ko ngeen bëgg a instaurer si nit ñi amu fii man je vois pas cette peur gisuma ko ça a pas sa raison d'être depuis 3 mois mi ngi nii xoolal kaay bu Sénégalais yi gisoon tey léegi ay 400 morts 800 infectés ak yooyu noonu Sénégalais yi kenn du xaar ku ne la raxasal say loxo kenn du xaar ku ne la toggal sa kër bu boobaa da nga xam ne sa vie moo nekk en danger da ngay toog confiné wu tubaab yi dañuy toog seen kër parce que xam ne ni le danger est permanent le danger est là réel mais fii danger bi newu fi qu'on se dise la vérité là le danger n'est pas là danger bu fi nekkee salaaw ngay wax nit ñi seen bopp ñoo koy xam yëg ko ñu koy yëg di nga xëy tey di xëy génn sama kër sama dëkkandoo bi ñu ne ma hôpital corona ko jàpp man may maanaam feebar dama koy jàppee fo mais da ngay génn tu ab doo gis benn cas gisoo benn cas amul cas boo fi gis te yow may seetaan boo xoolee loolu da ngay génn sa kon gisoo fa benn cas parce que c'est pas encore sérieux bu la neexee da nga naan non faut prévenir parce que nii dañuy Europe nii lañu commencé woon boobu fu ñu la mel je suis pas d'accord bi ñuy wax cas corona fii au Sénégal États-Unis amagul cas États-Unis triplé nañu su doon aggravé na bu yàgg bu doon aggravé na si yeneen pays africains yi bu ñuy jàppee dof bu dofee ñu koy dégg dofuñu yéen a xam ne noonu leen koy defee yéen xam ne noonu leen koy defee ak yéen moo leen la moo leen animé mais jàpp jàkk yi tëj tëj suñuy jàkk tëj jàkk yi kenn noddatul kenn defatul dara mel ni ay bu dee ay formation sacrifice humain yi ngeen ko am parce que rey ngeen si monde bi bëgg a dee bu fekkee yéen diminution de la population mondiale yéen a ngi koy am bu dee sacrifice humain pour votre satan sa formation yi yéen a ngi koy am bu dee da ngeen bëgg am fierté parce que bëggatu leen dégg nodd ak diine ak yoonoon yéen a ngi koy am parce que jàkka yi noddatuñu mais il faut que ça s'arrête te naa wax leen nag fi ngeen toogoon naan ay Sonko bu faloo day tere jàng day tere ay kii nii non yéen gars yi tere jàng ñi ngi nii di ñëw si yéen gars yi tere jàng ñi ngi nii di ñëw si yéen dañuy toog di leen manipuler avec leur idée machiavélique toog ba mu yàgg naa non vous savez déconfiné nañ wala couvre-feu bi jeex na waaye rassemblement yi dañ koy tere parce que le virus du dee complètement rassemblement mën na ko yeewaat bu leen waxee loolu foo leen di màggalee ak foo leen di kiiwee bu leen rassemblement dañ koy tere virus bi du dee amuñu vaccin le seul moyen de le combattre mooy lan ngeen bàyyi ay mbooloo yu bëri yeeg yooyu noonu foo leen di màggalee foo leen di gàmmoo foo leen di njaasaane dootu leen ko def de te loolu c'est leur bénéfice loolu day nekk seen bénéfice ñoom donc stratégie boobu noonu moo gën a mën a très gaaw a màggal que seen Sonko bi ngeen xam parce que Sonko amagul si baat sax bu muy waxee loolu noonu mais ñii ak seen pexe yi nii rey diine la ñu bëgg rey diine parce que noonu da leen di sonal booy def ay par 40 dem jàkka ja da leen di sonal yaa ngi dégg mu la wax seen satan yooyu bu leen laajee sacrifice humain ñoom ñun Sénégal gépp dee ça le fout au pôle nord parce que dugg leen ci loo xam ne tey mënutuñ cee génn leneen la ñuy jaamu loolu yàlla kuy jaamu leneen lu yàlla am leneen loolu yàlla ay hypothèse la rek de lii waxi dof la man la conseillé man ma la coon mais dama leen ça passe sa raison d'être li ñuy def di confiner nit ñi booy bi jaay daal la bu rond-point Kër Massar wala kii taxaw di jaay café Touba maire bi jaay ay beñe ñiy mat leen ñiy jaay ndékki majeure partie bépp ouvrier si mbedd la ñuy ndékkee mbaar yooyu la ñuy ndékkee amuñu fu ñu ndékkee di déjeuner à table amuñu ko duñ ko sax xaar suñu ko ndékki parce que dañuy génne uti ko parfois da ngay génne parce que soo ko am ndékki léegi nga bëgg a jël ñooñu tëj leen seen kër tëj leen seen kër bàyyi leen fa noonu dafa neex quoi nekk sa palais say affaire yi nii dir le tapis rouge croissant say doom nii compte ba mu fees del boo koy jox la statistiques yi ne la y a 2 morts 9 cas testé affaire yoo xam ne bu leen tiital nit ñi bu ñu gisoon la ñu war a tiit dañ tiit te kenn du leen tiital amu fi waa France tiit nañ waa Espagne tiit nañ waa États-Unis tiit nañ parce que dañoo gis lu leen tiital fi amul lu ñu tiital dañ ko wax te dee amul lu ñuy tiital dañu bàyyi waaye suma rek ñu fi ay kin ñun mën naan ay Nivaquine aspirine
amoxicilline naan ko ba depuis 1 an ñu ngi koy naan ba ñu dee fii boo feebar sax loolu ngay fajoo ku fi nekk mës ngaa palu corona bi du nuroog palu bu rax sa xët rek ngeen di sonal nit ñi bëgg yóbbu nit ñi àlaxira yóbbu leen àlaxira paralysie système bépp ban effet moo fi am fii kat moo fi ñàkk sa emploi fooy ñàkk emploi kay moo fa emploi amoon fii ñëpp ay chômeur la chaque jour 1er mai sama gars maa ngi dagg vidéo balaa may way tuur bi quoi doo leen pare sama kanam gu ñaaw génn man la coono maa ngi jégalu nag lii na sama gars yi xool man la bii moom man la quoi sama xalaatu dof la man la bu la ma si topp quoi commentaire leen da ngeen jox seen idée quoi mais man dama gëm ni yii jaru ko fi Afrique bépp foo leen kaay foo leen dem si Afrique amul fenn fu am cas boo xam ne dafa tiisal nit ñi 400 morts 500 morts ñooñu lay dal fële ñooñu la corona ñu war a confiner te malgré leur confinement nag ñu am ay 500 morts par jour fii couvre-feu ñi defal accabation 2 mois nga bëgg a teel ñi tëj leen bëgg leen dundal psychose bi waa France di dund wala psychose bi Italie di dund arrêtez quand même